Salam alaikum les téléspectateurs d'Al.Xam TV, bienvenue à votre émission WANEL SA JOB. Tay nak déplacé wu nañ ñëw fii si khor cabane seet si Papis bi nga xamante ni day yëngu si wàllum mbay ñu fas yéene dugg rek waxtaan ak Papis. Teranga doomu aadama liggéey dong moo ko mën a joxe te lu mu néew néew moo ma gën a leneen lu ma mën ti am jamono liggéey la mu nekk liggéey war na góor war na kuy jigéen foo war a tekki woo fa doy na waar comme niñ leen ko doon waxee tey WANEL SA JOB déplacé wu na ñëw fii si khor cabane seet si ki nga xamante ni mooy Papis nuyu naa la. maa ngi lay fay soxna si. yaa ngi si jàmm bu baax. alhamdulilah. sant yàlla tey nag émission bi nga xamante ni mooy WANEL SA JOB ñëw na fekk la fii si sa liggéey ñu bëgg xam yow sa liggéey nan lay demee. waaw bon liggéey bi nii période bi ñuy toll si démarrage parce que si nawet lañ jógee xam nga nawet moom liggéey maraîcher day metti mais comme démarrage lañ toll ñii bon ñuy commencé defar suuf si xam nga buñ ko yëngalee def si fumier arrosé bu mu tooy commencé repiquer instant si loolu lañ toll nii ñu toll si loolu quoi waaw démarrage. Foofu ngeen toll yow sa liggéey mooy wàllum mbay ci ngay yëngatu bëgg nañ nga xuus si biir wax nu liggéey bi nu muy demee ak fi nga jaar ba yegg si fii bëgg nañ loolu nga wax nu si. waaw liggéey bi nag moom parce que dañ ko doon quoi parce que sunu maam yi ñoo ko daan def waaw sunu maam yi jógee jox suñu papa yeeg suñu yaay parce que man sama yaay moo ma yar parce que moom bon man sama papa dafa teel génn àdduna sama yaay moo ma yar te moom si loolu la nekk si mbay bi la nekkoon am na sax fële tool khor usine am na tool mag tool jigéen ñi moo doon présenté bi yàlla def mu génn àdduna waaw si loolu la ñu yar nag moo tax dugg si mbay bi nii. dëgg la léegi mën nga nu wan garab yi ak tool yi nu ñuy meññee ak fi muy jaar ba am doom ba mu mën a agsi si ñun fruits yi ñu koy lekk. waaw bon pratiquement ñun moom saar la ñuy bay ak soble ñax bii nii daañu def quelques légumes daañu def chou def chou fleur daañu def poivron kaani salade daañu def piment daañu def betterave presque daal légumes yëpp daañu ko def te bio la ñuy liggéey quoi ñun waaw léegi pour ñu démarrer si salade bi wala salade bi waaw dama lay pour salade bi. semence comme semence bi nii boo ko gisee nii ñu ñoo ko liggéey parce que salade bi ngay jël bàyyi ko mu jóg ba génnee grain moo nekk nii. grain bi moom ngeen di jëlaat utiliser waat ko utiliser waat ko pratiquement bu ñu jëndee rarement li ñuy jënd grain parce que ñoo koy liggéeyaat moo nekk nii léegi boo ko jëlee da ngay tourner suuf si ba mu nooy tracé ko def ko comme nële comme benn salade moom laa semaine démb waaw. parce que donc foog ñu muur ko pour mu mën a sax moo nekk nii xam naa doo ko gis bu baax gis nga semence moo nekk nii dañ koy semi après jël mu si kee teg ci kawam moo tax mu am humidité pour mu gaaw sax. nii ngeen koy def. nii lay commencé. nii lay déparé waaw nii lay déparé waaw bu amee 3 jours lay génn parce que démb laa ko def moo tax génnagul léegi comme bële ne. bële moom dafa naas yàgg mu génn. ñu ngi si saat ba léegi saat moo nekk nii. waaw. pépinière bi dafa des réussir sax quoi moo nekk nii. léegi fii lay démarrer ba demee am ba 25 jours. si lay mat. 25 jours si lay mat. si lay mat ba nga mën ko repiquer tasaak si planche yi. waaw am na lu mu nekk fii lu ma yor fële lu mat 25 jours. kii bu matee 25 jours nii lay toll. waaw bu matee 25 jours nii lay toll. léegi si nga koy jël. dem si planche bi ba léegi nga xam ne préparé naa ko pare pour moom. léegi da ngay koy tas par 15 centimètres 15 centimètres pour mën ko repiquer comme ça bu ubbee ko mu nekk saat bu rëy. waaw par comme 15 centimètres nii. waaw. nga jël nii repiquer nii nga koy toppandee ba planche bi fees. par 25 centimètres rek. nga koy turee di koy jël par benn. di jël par benn di dugal boo paree nga arrosé ko
bu amee 3 jours nga biine ko comme moo nekk ne le gis nga béy ne 3 jours la am moo tax ma biine ko nii xam nga léegi boo ko béyee nii 3 jours nga biine ko 3 jours fii rek demain wala après demain nga xam suuf si commencé na fenn ba commencé na moom boo ko biinee rek day mel da nga ko kii da nga ko libéré waaw parce que da nga ko déplacé boo ko déplacé woo boo ko repiqué waaw da nga koy biine pour mën a jaat forme amata yenn racines yu bees mën a déclenché moo tax ñu koy biine troisième jour. kon salade moom avant muy agsi suñu liggéeyam bari na métti na. trop léegi nii bu amee 3 jours boo ko arrosé da ngay arrosé da nga koy continuer de arrosé noonu ba mu am une semaine nga biinewaat ko defaat ci fumier pour mën a am doole comme ñu dul laal engrais fumier rek ñu laal boo ko fumier nag nga commencé arrosé mu am 1 mois pour nga mën ko jaay waaw. kon salade moom affaire am métti na de. kon moom daal du lu yomb. du yomb de parce que instant yi dañuy def 1 mois 25 jours pour nga jaay ko parce que pépinière bi rek boo ko semé grain bi day am 25 jours moom boo ko répliqué mu am 1 mois mu nekk 1 mois 25 jours. ngeen soog a koy génne pour jaay. soo koy jaay génne pour bu yóbbu ko marché mën ko jaay. d'accord léegi am na yeneen plante yu fi nekk. bon comme par exemple oignon bi. waaw oignon bi tamit noonu nga koy def. oignon moom amul semence parce que ñun am na semence sax mais semence bi day jël temps. dañuy obligé jël comme nii. moom da nga koy jël. nii lay mel. waaw dana ëpp nii sax. mais da nga koy jël par 2 pieds. def ko ay 15 centimètres comme bële. da nga koy samp. nii tas ko rek ay 15 centimètres. moom tu amee une semaine da nga koy biine. di koy arrosé di def fumier. bu demee ba am 1 mois moom tamit day jóg toll ay 30 centimètres nga soo ko mën a dagg tamit yóbbu ko marché moom bi 1 mois lay def. moom 1 mois rek li mélis xam naa ko de. xam nga ko de. waaw xam naa mélis boo bañee laal ay jumbo ay yenn consorts yi moom ngay utiliser. dëgg la waaw moom tamit moom ci buñ si jotee yàggu parce que xamuñu ko woon. xam nga bay moom dafa bëri ay kii. voilà bëri ay secret bëri ay vertu. waaw ak kii bi tamit ngun-ngun gi. waaw à part ça am na kii citronnelle. waaw citronnelle waaw. mu ngi ne. bon ak citron tamit. ak citron tamit mi ngi fi waaw. pratiquement ñun culture maraîchère li ñuy def. arbre fruitier dañ ko fi def pour su amee doom ñu mun si bànneex suñuy njaboot ak suñu yenn xarit yi ñu seet si ñu may leen ci. mais sànq ba ma ñëwee gis naa fi nga benn bassin bu nekk fee am ay jën ay poisson bëgg naa ñu dem. nga expliquer ma. foofu yooyu tamit nan la moom dañ ko def nii pour plaisir. xam nga et puis day dundal ndox bi quoi. da nga demoon si dex bu mag bi. napp ko fi indi ko fii. bon def ko si bassin bi pour muy améliorer ndox bi aussi. ah et puis di si plaisir quoi moom loolu moo tax ñu indi ko fi. waaw mais defuñu ko liggéey. parce que on n'a pas les moyens pour def pisciculture. waaw loolu de dëgg la moom. waaw loolu waaw. te d'ailleurs yaa ngi ma doon expliquer nawet bi taw bi ba mu ñëwee presque yëpp dafa. waaw taw bi bu ñëwee presque fii yëpp dafa feesoon ndox tool bi yëpp nii presque ndox la woon dafa tëjoon nag parce que génn yu bëri seenu rëcc. génn parce que dafa feesoon ndox. après lii la wàcc nii. mais nawet bi du leen yàqal dara ci. kay nawet moom dañuy jël congé moom congé force la moom. nawet moom congé total la parce que suuf si mooy tooy ba suuf si bu tooy waaw mooy mandee xam nga gàncax moom bëgg na ndox mais bëgg ndox bu bëri. waaw bëgg na ndox mais bëggul ndox bu bëri moo tax nawet moom dañuy jël congé rek toog di entretenir wala su ma mënee entretenir su ma mënul entretenir toog teg ataaya waxtaan di xaar nawet bu wàcc. léegi yaa ngi may expliquer nga ni am na fii naana menthe. loolu fii naana menthe la woon bi mélange ordinaire. nawet bee ko def nii ba ñoo lañ ko récolté si nawet bi. mu mel nii ñax yi nangu ko fii tamit même chose. fii ndox bu bëri moo ko rey tamit. fii plan menthe bu fees la woon. fee plan naana pasti la woon. mais xam nga comme nawet bi lu ma expliqué rek. dara du dox da ngay bàyyi noonu rek ba nawet bi wàcc nga commencé waat à zéro. même tamit gis naa fi am ngeen fi ay coco ay goyave yëpp a ngi fi. waaw yëpp waaw coco yii moom sama yaay moo joxoon semence ma def ko fii. xam nga c'est juste pour borner terrain bi gisoo si angle la nga def. xam nga arbre fruitier tamit comme li ma expliqué rek dañ ko fi def rek pour su ñoree. ñu mën si waaw mën si bànneexu suñuy xarit suñuy dëkkandoo waaw. mais ba léegi ñu ñëw ci wàllum liggéey bi métti na ak ban heure yow ngay jóg pour lii nii yëpp. waaw liggéey bi moom da nga ko def comme liggéeyu jàmbur rek parce que man soo xoolee 6 heures matin laay ñëw ko xam papis xam ni day teel a xëy guddee wàcc. 6 heures matin laay ñëw def ko liggéeyu jàmbur xam nga liggéey boobu soo liggéey boo bëggee mu dox da nga koy def comme liggéeyu jàmbur respecté heure bi di xëy heure di wàcc heure. su ma xëyee 6 heures du matin fi laay ñëw su ma arrosé ba pare maa ngi si yenn affaire yi su ma toogee sama xel nekk dara ma jóg def ko. noonu laay nekkee ba
19h 20h ma wàcc. 20h ngay waaw wàcc. parce que am naa fi benn poulailler bu ndaw nga xam te ni si laay taxalee boole ko ak tool bi. parce que avant amoon loolu. xam nga tool bi kese boo si yaakaaree ak fes ci zone bi ñu am problème chaque année dañuy am problème ndox. da ngay liggéey ba mois d'avril ndox bi taxaw. xam nga diggante boobu nga war a préparer sa nawet. tool yi yàqu. bon mu boo nga xool benn affaire boo si boole si laa mujj créé benn poulailler bu ndaw boole ko ci. man ba may ñëw maa ngi gis ngay arrosé kii yi sa plante yi léegi ñun ndox mi ngay arrosé moom fan lay jógee. bon ndox bi moom pratiquement ndoxu taw bi la. mais à part ndoxu taw bi moom ndox bi am benn canal bu nekk fële. mooy canal bi jógee Bango xor. waaw canal boobu pratiquement SDE moo ko moomoon SONES. moo ko moomoon auparavant. suñu temps maam yi. parce que ndox fa la daan jaar dugub bi SONES moom la daan tere di ko jox population bi. mu dem ba population bi jege canal bi amatul sécurité. léegi si la ko waa SONES bàyyi créé benn tuyau bu jógee Bango jaar si booru tali mu dem SONES léegi nag gars yi jël canal bi may ko baykat yi nekkoon fii. comme ça ñoom ñu mun ko utiliser di si biggee seen tool yi. léegi fa la ñuy jëlee ndox. foofu ngeen di jëlee ndox pour arroser. pour arroser waaw te et puis c'est pas à tout moment lay ñëw. parce que dex bi fu mu nekk ak canal bi. foog nga am benn moto pompe nga xam ne mooy aspirer ndox bi léegi teg si canal bi ñëw fii. te kooku courant moo koy dawal. xam nga te c'est à 7 kilomètres. léegi daa am maraîchers yoo xam ne dañuy fay chaque mois am maraîchers yoo xam ne duñu fay chaque mois. parce que des fois seen liggéey du dox wala am na benn situation ñu jël xaalis bi doo ko fa. xam nga léegi à tout moment chaque 2 mois dañuy am problème mu électricité. dañuy couper courant bi ñu toog 2 semaines wala 3 semaines ndox du am. tool yi yàqu. bu ñëwaatee nga commencé à zéro toogaat 2 mois daal noonu la dëkkee. waaw loolu affaire bi métti na trop si yéen. lu ñu def lu ñu métti la waaw. ba léegi rek ñu wéy si sa wàllum liggéey gis naa fi tool boo xam ne nga ma leket la. waaw ñu dem xool tool bi. kii moom garabu legal la. waaw pratiquement sama maam yi daa leen gis ñu koy def seen tool yi rek. bon ma benn bés ma dem Bango. gis ko foofu ma dagg si benn bouture. ñëw samp ko fi. bàyyi ko fi bon balaa muy développé parce que def na fi 2 ans balaa muy développé parce que xamu woon développement bi. après laa toog ba si yàgg jël benn toile takk si bopp bi bopp bouture bi ci la commencé déclenché. moom noonu lay déclenché. noonu lay déclenché foog nga takk bopp bi si takk bopp bi toile air bañ si dugg. ba tey ñu nekk rek si sa wàllum liggéey léegi yow fii nii yow kese yaa fi xëy wala dafa am ñu lay jàppale. bon pratiquement man rek maa fi xëy parce que boo xoolee tool bi am na tool yu ëpp sama tool. te benn nit moo siy xëy. waaw parce que nekk fii 30 sur 20 la. d'accord waaw. gis nañ fi tamit sa beneen naataango bu ñëw moom tamit di yëngu même chose si li ngay yëngu ñoom tamit ñu laaj ka tamit. liggéey bi lu muy demee waaw fay naa la soxna si. yaa ngi si jàmm bu baax. maa ngi sant alhamdulilah. sant buur bu sedd bi. tey dañu ñëwoon fekk si leen fii si li ngeen di yëngu muy wàllum mbay moom ngeen di yëngu dañu bëggoon rek nga gën ñu ci développer. waaw comme léegi sama collègue bi waxee rek. lii moom dañ ciy sant yàlla parce que ñun. ci la ñu juddu. et puis kenn ku nekk am nga sa métier sax. mais parfois foog nga boole ko ci. parce que lu bare moom moo ñuy soutenir. tool yi jardin yi ngay gis nii. parfois nawet bi mooy tax. nii sax nga xaw fekk mu xaw a am ay jafe-jafe noonu mais bu fekkoon noor bi la da ngay fekk tool bi day rafet macha allah tool bi tool bu rafet la mais nawet bi taw bi ndoxu taw bi acide la bu dalee si gàncax gi rek moo koy waral lii waaw moo tax ñun si la ñuy yëngu dañ koy jox àqam ba mu mat boo ñëwee man mi sama tool parce que nekkul fii mi ngi fële xaar yàlla mais tool bu mag la macha allah bi mu ko commencé yàggul suma benn nijaay moo ko sancoon def ci ay placement bassin affaire yooyu yëpp mais amul woon dara yàlla def mu jox ma ko te boobu ba léegi si la ñu nekk te avant loolu boobu dama amoon tool fii ci laay nekk après di ko booleeg moom di ko booleeg suma métier di ànd ak moom di yëngu di ko booleeg suma yar affaire yooyu am gëm-gëm ni daal lii war nañ ci mën a am tuuti teraanga mais parfois bu ñu demee ba ci biir dañ ci am tuuti ay problème bi mooy dañ ci investir suñu doole investir si tuuti lu ñu am rek comme ñun ay taqalal investir si def si lu nekk mais dañuy dem ba ci biir après day metti parce que da nga ciy investir sonn ci di am préparation comme heure bii nii nga xam ni ci la affaire yi di gën a neex si ngay mën a yëg sa bopp ci jardin bi mais parfois
ñuy am problème ndox d'eau comme canal bi ni mu la ko waxee noonu dong lay demee mais dañ ciy sant rek parce que comme jaam moom lépp lu mu am ci dundam lu mu tuuti tuuti lu mu bari bari da koy sant yàlla rek après am na koo xam ni amu ko xanaa rek dañuy jéem a xool comme yéen ñi nga xamante ni ñun suñu loxo jotul suñu ci kaw yéen mën ngeen ñu ko jottali ñu taxawuñ ci bu baax parce que incha allah fii y a des jeunes yoo xamante ni xam nañu yoon wi xam nañu nu ñuy defaree fii xam nañu nu ñuy liggéeyee fii te or que boo duggee fii da ngay xam ni liggéey rek la ñu xam liggéey rek la ñu gëm benn ci man boo ñëwee tey mu yóbbu la sama tool bi nga xamante ni tey suma nijaay moo ko moom ma yore ko y a des coco y a des nana limon tout ça te ci ay quelques temps rek ay quelques un an rek ñu taxawal ko xam nga yooyu bu koy jeune di def ci koñ ci dëkk ah ñooñu jar nag ñu gestu leen. ci développement la bokk. développement bi ñëw taxaw leen. xool ci lu ñuy yëngu. ban problème lay am. yaa ngi yore benn fir bi sa loxo lii la. lii goyaab la gis nga que ni goyaab bi dafa dem ba ñor. mais heure bi affaire yi nga xamante ni mooy yàqu-yàqu yi. ñoo ko ñëw gana si nii gis nga ko lekk ka nii. mais ñor na xom. ñoo ko lekk. kon or que ni gis nga lii. moom bu ñoree nii lay mel. waaw bu ñoree day nooy nepp bu yàgg. insectes yi ñoom ñoo ko lekk. waaw insectes yi ñoo ko lekk ba mu mel nii mais nii la meloon ñor. léegi boo ko yéexee dindi rek. buñ ko fekkee rek dañ koy lekk. mais yéen seen liggéey bi metti na parce que li ngeen expliqué lépp liggéey bu metti la mais kontaan ngeen si yéen. waaw metti na mais alhamdulilah. tey ñëwoon nañ seet si la waxtaan nga ngeen ñun ci plante yeeg yi fi jot a am yëpp tey lan ngay tàggatoo ak lan nga bëgg tamit ñu jàppale leen ko gën leen ci dolliwaat rek. waaw xanaa di sant yàlla rek comme ni ko sama naataango bi waxee Amet parce que yaakaar naa wax na lépp waaw xanaa di dolli rek gars yi jàppale ñu si problème ndox bi problème ndox na moom mooy suñu problème moom bu ñu amee loolu moom suñu affaire day baax waaw loolu daal mooy suñu souci waaw. waaw loolu laay tëjee daal. waaw doy tàggatoo gërëm ak sant. waaw di leen gërëm nag waaw parce que taxawaay yi tamit waaw bëgg nañ ko parce que yii moom day tax si ngeen fekk jeunes yi si roq-roqaan yi génne leen xam nga di xam lu ñuy doxal day baax comme ça ngeen nit ñi ma leen gis jàppale leen daal waaw di rafetlu seen taxawaay daal di leen gërëm di leen sant waaw di gërëm ñëpp nag waaw di ñaanal ñëpp jàmm ngeen yàlla def jàmm waaw. L'émission tire à sa fin lii lañ leen indiloon ci seen biir émission Wanel Sa Job ñu ngi leen di jox dig daje ci yeneen émission incha allah merci beaucoup.